أعوذ بالله بسم الله barkeb Sëriñ Tuubaa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi diglu diñu seetaan ni nuyu ñépp di leen siyaare bu baax a baax di leen ñaanal di sàkku seen ñaan rawatina ci weeru màgg wu tedd wi ñu nekk muy shahru ramadan al mubarak di weeru yërmande di weeru jéggal di weeru goreel ci sawara ñu ci nuyu ñépp di ci ndokkel ñépp di ci baalu xaq ñépp di ci siyaarawaat ñépp ñi nga xam ne dañuy topp ci waxtaanu koor tey jii nag li ñu indi woon rek mooy ab soññee bu am solo boo xam ne képp ku war rek war na koy bàyyi xel xam ne koor mbir la moo xam ne boo ci duggee fexeel ba màngaale lépp luy xéewal ci koor gi ak lépp luy tuyaaba rek fexew buy koor gi def bu koor gi dee dem moom yóbbaaleel la ko te bañ na rek lekkuma naanuma rek woor naa déedéet nit ki daa war a fexe bu wooree cëram yépp woor ni gémmiñam gi di wooree biiram bi di wooree yeneen cër yépp yi noonu war a sàmmante ñoom fexe ba tabarkàlla moo tax Sëriñ Tuubaa nee na suma siyaamu fantabi lam yanasir fi adamil akli faqat la taxtarir fa rubba saa'imin ma'a al-jamaa laysa lahu fiihi siwa al-majaa fa shawmu an yasuumu kullu udwin an kulli maa yufdi fatan li shahwi amsik an an-nasari lil haraami wal masyi wash-shamaa'i ma'a al-kalaam wa kullu fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima. nee na nu bàyyi xel ne koor moom tekkiwul rek ñàkk lekk ak ñàkk naan soo ne lekkuma naanuma rek tax ne danga woor ba tax lu leneen lu neex rek nga def ko loolu moom lañuy bañ. nee na nag bari waana ñu woor ñoo xam ne dañuy ànd ak mbooloo ma di woor rek waaye seen poor googee duñ ci am dul ab xiif maanaam duñ ci am tiyaaba te duñ ci jëlee lul ab xiif. loolu nag képp ku woor ak woor ni mettee war naa sàmmonte loolu ba fexe ba amaale tiyaabay koor. nit bu wooree cëriñ yëpp a war a woor ni ma ko waxee léegi lépp a war a àndandoo woor su fekkee ne daana xool lu xaraam war na ko moytu bu baax ci ay bëtam su fekkee daana dox jëm ci lu xaraam war naa moytu ay tàngam dox jëm ca su fekkee da ko daan diglu war naa fexe di diglu lu bari lu jëm ci alxuraan wala mu xasiida wala yu mel noonu su dee daana ko waxit mu moytu ko ak bépp xalaat boo xam ne daanaka rafetul sax ci xelam mu koy xalaat ëpp naa def ni mu lekkee ni mu bàyyee na lekk ak naan noonu la war a bàyyee yi ñu wax yëpp su fekkee bëgg na tiyaaba mu gaale na kooram mbokk ci koor yi ñu gën a taamu buñ ko nangu. ni ngi taxawlu foofu tey jéggul ñépp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.